يا منتهى نورنا يا منتهى مجدنا يا منتهى كنزنا فدل الأمير سيدي ترى يا منتهى نورنا هذا أعظم هذا كان عبد القادر حديثكم دردو نينا حديث ben reub kat la monate lat mu dadi dug ci all docteur galmok mu ngi yori lolé nga xamné mom la wala mom la wara reubé dund ci ben all li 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 kewi neena ay til yu bari ñu ngi fa ay kewel nga lan la yalta tan neena kewel day genn rek bi da fellu di dum mu bëgg fettu woow ngot bakati yalta menen bu gëna reuy rek daldi feñat ci kanam acca banu faté ba mu bayyi bi mu ñëk gis djublu ci benen bi ban ka di yawta bobu yit rombu ya god bu buruma hunut mu gis benen bi gëna reuy tan kan ci faadi bëcc ci ma neena dal ba li nekkon ci bir all bi yépp daldi koy recc jottu ci fel jottu ci dor ben kala ko mbimbe da hala do neena mom cheikh abdul qadir lepp lo xamne bëgg nako wax fi ko ngol ci kaddu da day wax ngol da koy xeb maqama jotna de ngir magam maqama jotay bi cheikh mohammed yal cheikh minim cheikh mohammed yal cheikh abdul qadir neena ñu ngi lay nuyu cheikh mohammed bokar yal cheikh abdul qadir neena ñu ngi lay nuyu nangal bir cheyna ton nuyu gim la nuyu nuyu waré la ci mbollem njabotu bir cey bi gi fi ne ñom ñep mu ngi len di ziar ci walu talibé yitt ci ciofel to ci hilagal ci xarito to adiyan kagal ci kollere gi dox suñu digënté hakuna mi ngor digëntém ak dëkk bobé di béli ciowi suñu teyib ñuk mi de welto cheikh abdul qadir neer ndal njabotu béli ciowi fi ma len fekk damay contane ci ne xoram mi daré par ndam ñen néna da fay yek ci biir bopam ni ma ngi ñew ci samay mbokk cheikh mo diar la pour ba sabab de ke de dem ciat kon nak cheikh mohammed bokar yal yow mi yalla jaaral sabab ci say loxo ñu ngi lay nuyu min doonu mak ñu ngi lay ñaanal yit yalla wallu yalna yalla dimbali amin yalla wallu yalna yalla wallu amin yalla jogonan gede de yalna yalla teyel ñu yefi mo bendew na handa ñu wone yalla rew ngol lawul neena fi mag ñi jaaron ba am ndam yalna yalla may la nga jaar fa ba am ndam yow yit amin do ren dafa emere neena mbolo mu melni duñu dajje ci kaw nen dedet inna tuyura ala amsalha taqa'u ndiwri neena yi nga xamne ñoy naaw so ndiwi njanaaw yi buñu naawé kala heen dañul yantal koy patu neena xet bu ne koor bu ne da fay tabbi and ak ñi nga xamne ñom la bokal bo di koy poli sam jaar neena buñu ne pitax pitax tamit bu naawé ay mbokam rek lay wëti tawi anoti ñalawuma yow cheikh mohammed bokar yal bo wote ab bis di do pitali ndin di do neena bakkan yi dajé fi taw ko di ummi be ko ummi do te kenn ku ne ngi baye ko fi mu baye ko ko hawri fi yam tundiri neena li wara dajé dal dajé na cel mi ni min juri ma motax ñu ngi lay nuyu di la ziar ahfad rasul sallallahu alaihi wasallam be do nuyu yit njabotu yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi fi ne par cheikh umar fouti radiyallahu anhu ak setu maulana cheikh alhaji umar alfouti radiyallahu ta'ala anhu yifine mini min cheikh umar fouti mohammed bashir ci njital suñu rak di cierno cheikh alhaji umar alfouti bu cierno mohammed al bashir muntaka taha bu maulana cheikh alhaji umar alfouti dawna ziyara min salimna de min jure ma ko de jinnat de ko ma la jo ina ne kanyum ne cheikh umar fouti mo cheikh bashir neena di jël suñu nuyo ak suñu ziar diko jaarale ci say loxo nga jotolal ñuko suñu wayjur ba di suñu serign di suñu soppi mi nga xamne mom la yalla tek ci jël bi mu nekk khalifa maulana cheikh alhaji umar alfouti radiyallahu anhu neena cheikh mohammed almansour ba bu gor gi cheikh shamsuddin ba momit ñu koy nuyu di ko ziar cheikh mohammed alhabib an ñu koy nuyu di ko ziar ñen ko taw momi man fima ko fek yonti hal bu wax joté soko sagam kanko non hal bu don sama sago dal mom rek moy wax
buma fekke mu wax ba nopi yit duma bëgg wax ci gannaawam halata hikma ndax limuy wax ci walu hikma ak xam xam halata go gog dini tay limuy wax lu deggu la ci mom heewi kalo baaruna am neena bari na kuy wax ku melni man kal da ngay umbelt way way fekk limuy wax moy na nit ñu content rek gog da nit fekk yow mi di wax deggu ci li ngay wax yoodiri hala fu ko mo gog di ko woni ko ko hala neena dal waxam ji limuy taru taru moy dafa deggu ci limuy wax ci lolu tamit ci la ne motax ñu nit ñu koy nuyu diko ziar kala do hali kandal yal sa sa yu waxe xam xam day feñ ci bir waxtaan wi cheru muntaka neena cheru muntaka bashir ahmad bashir salmin te mo jura dem momit ñu nuyu ko ziar ko jo fi mo do qasida neena junjuna fi ben qasida mbatte ne cheru muhammad samus bi nga xamne ñoko def ci cheru muhammad samasa girna dem no allah wadi dum ni ngir rek nangul ko niko yalla defal war qasida non jinn mi ittude bayti baytu ji didi bi mi jofra dube cheru muhammad al habib neena ci bir qasida bobu la beug tan ñaari abiyat dadi koy jemele ci cheru muhammad al habib mundum bi den hen amna fiñu wax ci bir qasida bi يدافع دوما عن طريقة شيخنا بلفظ فصيح قائم بالأدلة ويخرج منها لؤلؤا من معارف علوم وآداب لنفس الخليقة بيدن شير سامس يدادي وقت الجبير نيار بيير بوبو شير محمد سامس دائما كو دريري دون شاند الله الشيخ نتجاني لأن تدق دق دق دال قطة خولة دي غارانت دي دفاندر طريقة شيخنا أحمد التجاني دليل لا تدو دليل لا تشلو عندك تكتل يولير تكتل تمر يو خمني يوير ويالتي دي اندر طريقة هي مداري جيني تبير طريقة بي لؤلؤا من معارف ورس بيغا خمني من معارف علوم مي علوم وآداب وآداب تقولون فوق لنفع الخليقة فك لاب لنفع الخليقة حبيب محمد تير محمد الحبيب مي تقولون مهالة فف فوكو فك موي وقتان لؤلؤا من معارف علوم وآداب أن أنتم نينا لؤلؤ من معارف وعاد وعلم وآداب لنفع الخليقة يلا بيدو بيدنم واي واي يلا يلا دول نيو تييد مو دول لا بيد سنهم كو لين تي تك درس بو شريف عبد المختار هكي دو موي درس بيغا خامني شريف محمد المختار جوخنا كو ليغ وتيرنا مين كي سونو سيرين لا شر فوتة دي نانيو خمني شريف محمد المختار مي سيرينيو وافوتة لا شر محمد المختار مودو نانا شريف محمد المختار مو مك الله فو مودو من امول كن نتي سنو مك ني دي دورينو نيو مونا تولو نك ومي داني مو كو خمني مو سوتي موم سكي للي نكو سيد محمد بابا نانا كيشي غنو سيو مو شيخ محمد بابا من مكو دو فوتي توري neena dal mbir maangi balle ci cheru muhammad baba talla cheru muhammad baba hokk seydum cheru masayid ala bo hokki hokuma ko ilawul cheikh cheru muhammad al-mukhtar neena kumu jox tariqa momit ci ci yoonu cheru muhammad al-mukhtar la ko joxe cheru abdurrahman banaji cheru abdurrahman banaji way mako itilawul kanko dum ko dam kala mu hokki hokki koy silsilam ci mom la jele tariqa bi moko def muqaddam kumu jox tariqa bi ci silsilam la ko joxe cherna cheikh yuma duma cherna cheikh kan yo cherna cheikh yuma kan cherna cheikh yuma kan ca dum nga on da koy mako itlawul cheikh tijani momet ci mom la jele tariqa cheikhana ahmed tijani mu dum fof rew koy cheikh abdul mukhtar silsilam yeb mo ngi jaar ci sharif muhammad bin mukhtar cherna muhammad bokar rahmatullah alayhi cherna muhammad bokar kan rahmatullah alayhi di wayjuram mom mi kala al mudo mako mbolem kuy talibem yetti koy lawul cheikh abdul mukhtar neena dal ci silsilu sharif muhammad bin mukhtar nga jele tariqa bi cheikh amr ibrahim madonga cheikh ahmed ibrahim madona cheikh muadi gudir cheikh muaz gudir cheikh abdul malik busso cheikh abdul malik busso fu defo rendido neena ñi mu tuddu fu takay jeexna ga si kay cheikh saidun nur rahmatullah alayhi neena mam cheikh saidun nur rahmatullah alayhi mo ko dal ismaili ah
بلا موي نييو تي مولانا سيد الحاج مالك كوي شير عبد المختار رجل الله نانا تي مام تيرو سيد محمد المختار فلا جلي طريقه دونو ادوري فلا نجهك الحاج بن موسى دار حليب الحاج محمد موسى لي فلا تدار حليب ادي ماكو جق ارتي تيرو سعيد نو بلا موي نييوات تي مام تيرو سعيد نو كوي شير عبد المختار و نانا تي شريف محمد المختار لا نيكون اون واتي بو جور شير عبد المختار تيرو سعيد نو نانا موم مكو ترانسفير تي لوخ مام تيرو سعيد نو رتال شير عبد المختار نانا دال تي غاتال شريف محمد المختار اكو على جمالك على كوم فادو نانا ديغنتم اك مولاي سيد الحاج مالسي ام بولكن ودو غاندي دوم نانا نيا باكو خام كام بي ندوتو نو ньо دون نيان يو شير محمد باب وونت لاول شيخ تجاني نتير محمد بابا تال نيكا طالب شيخنا احمد تجاني محمد المختار عندي شير محمد كو جودي سيد الحاج مالك نانا شير محمد المختار موغي خام تير محمد بابا تال تي لوخو سيد الحاج مالك ادي ادوا وهي يو تير محمد الله هولي مسوتوي هو دمال مانغال سوتوي وونتان لاول فوتا فيتور نانا يالا خمال نكو كي بونتو بو ماغلا بو ريلا تي فوتا بو نيكول طالب شيخنا احمد تجان فوتا داي خاج ñar بي خاج داي نيك تجان بنن بي داي خاج داي نيك لنن كو قادرين كو ونو نانا مبو جامونو تير محمد بابا تال رحمه الله عليه قادر يلا وون الله مالك يودا غندال مكو ووندينه مكو مبال دوم جانغيندي ان دوو ندر مودوم سيرو جاهر فو يو ون لاو يو ون تلاول شيخ نتيجان نانا سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه رافد لو لولو خم خمم نيك موم ني ديملنتي تي والو نجانغال وايي سي بير موغي نيان يالا تبارك وتعالى غورغي دال يال نكو يالا ديفات نجبور شيخنا احمد تيجان شريف رضي الله عنه مختار اري دون اردر دون هيتاني فو او وليني دوم بن ديندي دوا و الله حكي شرم دون مختار وني كانيو مانا تامبي فو بن جابانا دوا kon ko kan ko hokki dum lawol cheikh tidiane neena ma cheikh mohammed el mokhtar ni mo do ñewé fofu at mu ne mu ñew fa mu netali ko mbir mi ni mu démé ñom ñaar ñu bokku di dimbaliko di ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ba yalla yenké wal leen lolé nga xamné mom lañu bëggoon cheikh mohammed el mokhtar am ndam yalla jaarale ci mom sabab bi ba cheikh mohammed baba talla nek talib cheikhna ahmed tidiane dum non jibin beedo mo fo cingi cheikh mohammed el mokhtar neena lolou nak mo waral mag yu bax yi mu tuddu yeb ñu daldi joko ci cheikh mohammed el mokhtar سيد احمد طاهر صوفه نانا شير سيد احمد طاهر صوفه ونوكي شير محمد المختار كوكو مو جوخ طريقه شير محمد المختار ونوكي دونغو تانو مو دو ساي نانا كوكو كيغا جوخ طريقه موي مامو ني موي اسالك الوداني اون يهي فاس كوكو مو ديمون فاس اجي هودو مو يهانو نانا سوخلا بوبام دا لا دون دوخ دي ونو الارواح جنود مجندات نانا الارواح جنود مجندات ما تعرف منها اختلف ما تعرف منها اختلف وما تناكر من اختلف وما تناكر من اختلف روح الشيخ تجاني نانا روح مولانا شيخنا احمد تجاني اي روح سالك اك روح امام سالك غنو ندرنا عالم الارواح دنيا خمنتون فليت عالم الارواح غندي ما نقول ندروي خمنا نييد ادنا دنيي جفلانت رك امي غاي موريتاني مو بايكو في تي موريتاني وي حافاس مو دم با فيز حاجه هورم تي سوخلا بوبام شيخنا تيجاني تيني او اري شيخنا احمد تيجاني يغنا دغونا فيز اميري المودو يويا نودو يامو يبل بن تي طالب بي دمر وول مكي ما مبد ما نيجو نينا بو دمي بام مبد سانغام وون بادير دون نغيلوبا امنا كوفا وار غليم ريكو سالك موغي تودو سالك نودومو اوكو وتينا انتن ها وون غودو تياكلام كو نودام نانا ييغول ريك مام امام سالك با ام كو نيك تيا غناوام ديكو وو امام سالك امام سالك او دباني نوتاد نانا خاول غيسو صاح سبو واندا دو هاي غوتو سيكي هاي غوتو اندامو تي جابو نين موم في خامو في كين كين يل خامو كو في او ان ها وون نانغي انغيلوبا نانا كوك دي كدون وو ديكو وو ديكو توب با تيي تي نوسو جليمام دي وي اندي نودان مونيكو غورغي يو دي لاي وو هل ان هول مين مونيكو انا يو انا مان yemin ko ciardam ne libe yemin oddum mona man dal bo gise malay wo sama serign moma yebal na la wo kon cierno ma mona kuy se serign sidi ahmed tidiane mona ko dal sama serign moy sayyid cheikh ahmed tidiane ngeloba makko mu dadi albati gilem gi fati zawi mu top waja ñu dem zawi tayu don hoobe joodi be don be neel mu dadi fay fek kangam yi nga xamne ño don dar cheikhana ahmed tidiane tayu don rayahi fek na fa rayahi tayu don tamasin fek na fa tamasini دون حرازم فكنا في حرازم عبد الله فكنا في عبد الله دون وتوي دون فكنا في دال فكنا في نيم في ورا فك دا بيدو نيغا خامن نيونو د ارتبي نيتو تام نيوم ني داجي سي بن نيتو يالا نجابنا دوم دي ني نانغول كو انا ام مندري اي قران نانا لول دال داي دبوك اي القران ويرى الذين اوتوا العلم ويرى الذين اوتوا العلم الذي انزل من ربك الذي انزل من ربك هو الحق هو الحق
أهل الكتاب نينا نيغا خامن نيو أهل الكتاب كوبي جوغي غاندكو لي نيو ام تي خام خام ارتب بن جبار ما ان صلى الله عليه وسلم نيوم نييب ني نييو داجي نانغو لا يونت الله محمد صلى الله عليه وسلم تيندي ني كوي غونغا غون نينا لول دال لي تكتال نيو يانغ سي دغ فوتي نو كو هو هيكالا دودي نينا لو تولغ ولا لو ملني كانغام ييمو تود ارد جبان الشيخ نتيجاني نيوم نييب ني نييو نانغول شيخنا احمد تجاني تيندي ني شيخ تجان كوي غونغ نينا لول موي تكتال دال موي شيخنا احمد تجان مونغي سي دغ imtan salik tayib don neena muhammad dal wax di dal modini imam salik dal fek na fa ñooñu gollu ndire cheikh natijan ko gollu ndiran no mu dadi jefalante ak cheikhana ahmad tijani lamuy jefalante ak mom hoti woni o woni damal woni baltirgal pwd e fouta lawul cheikh natijan neena dal mu ñibisi fi nga xamne fala baye kon mu nek sevetage nek buntu bo xamne dana soteku ci ñi nga xamne ño nek ci mauritan way ñi nga xamne ño nek ci senegal muy wa fouta mooni ben tanirabe on goni do mom nak neena setu koku nitu yalla bobu ñom ñoy ñi tok fi ci kaw photo yi tay do tanum liwaabu habiri do ay hamdu wa tariqati neena mu ñew fekk fi setu ñi nga xamne moy liwaul tariqa mi nga xamne moy liwaul hamdi hamil liwaul hamdi wa tariqati wal ilmi wal ilmi wal sharafi wal sharafi wal karami wal karami wal majdi wal majdi والولاية والولاية وأهل مجرة وأهل مجرة ونشيخ عمر الفوتي كوكونك مي مولانا شيخ الحاج عمر الفوتي ندير أراراي نير كيغا خامن دارا بوبي موكو ينو دا كو ويري تدونغال نينا دال لي ني واخ تيرانغا تدرانو نيت لومو ورا ندامو ديكو تيدي الله سبحانه وتعالى في الله سبحانه وتعالى أراراي موكو نان جي ميم نينا دال درابو شيخ الحاج عمر الفوتي موغي ساكاو الله ودير نينا لولو دال مو نيه دال يالا كو دوغالي نونو yalla ta sen barke djum yalna yalla seddunu ci sen barke jonne ne mi mato sa ummi sa etti hal tan juuta hala ga juuta kon wonana sababu neena dal bo yekete kaddu day neex rek kaddu gi di dem waye lolou nekul won sababu bi den ciftoro do ruhu cherno men neena dal fi buñu fi toge den fi fateliku suñu ruhu wayu juru serign do ko besno je likki mudum nga xamne li ay meññef teef la ci garabam cherno ahmad ya moy cherno ahmad yal rahmatullahi alayhi jinnabi ak ay wayjuram den nangal bel chen ak mbollem njabotu bel ci niñu mëna toll ben wurda nobe ton mag yi nga xamne ñun ak ñom ño doon dund fofu ni en baden tette ñu daadi ñuy yar def ñu tette dañ ko koy mën daña liñu am ci ñom lañ ko amé yalla histu ñu yurmende mabbe kan yalna yalla be salat yurmandem ci ñom on cheikh ahmad yal no neena goru yalla gogu di cheikh ahmad yal al mursher bokkar neena nañu xamne talibe cheikh mohammed bokkar kan la no tiidi ko neɗɗo fotta e makko yidde cheikh mohammed bokkar neena newna ab talibe yam ak mom ci ciofel ni mo metti cheikh mohammed bokkar kan o rewde cheikh do no famdi al murde do no cheikh neena fi mu jaara cheikh mohammed bokkar kan rahmatullahi alayhi newna ci talibe cheikh mohammed bokkar kan yi fa jaara cheikh mohammed bokkar kan derna makko ne buube cheikh ahmed yall neena cheikh mohammed bokkar kan dal ci deug deug xolam sedna ci cheikh ahmed yall du mo ne duwa mako jaba e cheikh ahmed yall motax ñaana mom cheikh mohammed bokkar kan daadi nangu ci cheikh ahmed yall du mo ne de do neena lol nak mo waral jotay wi duwa cheikh mohammed bokkar e cheikh ahmed yall neena ñaanu cheikh mohammed bokkar kan ak cheikh ahmed yall moy daw fi on cheikh ahmed yall non joge ko silsil salik o do ma kalte neena cheikh ahmed yall mom ñu doon wax mu ngi yore silsik imam salik mu ñu doon wax legi legi cheikh mohammed bokkar ne selani no rafi mu chakiti neena cheikh mohammed bokkar febaram gu mujju gi ñu woni kifa mu ngi nek fele te kifa safaroto muy faju fo koor ko chakiti neena moy kooram gu mujju nani mo ngi cheikh ahmed yall mu daadi koy deg mom cheikh ahmed yall bu jodaade neena mu natul tok mi beel joy ha kifa je wori cheikh mu baye ko beeri joy dem ba kifa ngir nuyu ci serignam cheikh mohammed bokkar kan mo gorta wani mo neena fofu ben talibe fekk ko fa mom cheikh mohammed bokkar kan dono watti yindir da cheikh mohammed neena fofu la mujjé gisante ak cheikh mohammed bokkar kan mom cheikh ahmed yall ko arti kay heydi mu ñewat kay heydi cheikh muntaga ahmed nili cheikh muntaga ahmed dadi yabal yo ar safaro dakar la ñew dakar mu faju fofu li al mudu mako we cheikh samba sal mu dadi yonni talibe mu tuddu cheikh samba sal cheikh mohammed bokkar koku talibe cheikh mohammed bokkar kan la ya cheikh ma yo ar safara neena waxal sa serigne na ñew faju fi ci dakar muntaga accuno yitte cheikh mohammed bokkar neena cheikh mohammed cheikh muntaga ahmed ku bayyi won ciofel digeentam ak cheikh mohammed bokkar kan te dundir nonu fe neena teranga gu reey doxon na sen digeent ci mo billet di avion mo dal di koy jox ñaari billet avion ay hi hande avion no wodi say hi ki hiide e suba ko ki hiide avion no arta yo ngar hen neena bo deme tay ci suba ci ngon amna avion bi boro baye ko fofu ñew dakar fexeleen ngeen ñew ci
ari beta yo toy min don mu ñew yor yor fekk len fofu halin ral cheru muntaka nga mu daldi jotal ni yonente gi nga xamne mom la cheru muntaka yonni o nili al wonbe wuro be mawbe be yo ngar ndokk hen hakille neena cheru muhammad bokkar kan daldi yebal ci dekk bi talibi ak mag ñi fa ne nañu ñew ñi diiso ci li nga xamne mom la cheru muntaka bëgg ahmad neneen cheru habibu cham neena cheru ahmad neena cheru ñom cheru habibu cham ak ñeneen bo be ndendi do ñam ñep ñu daldi daldi oui bi cheru muntaka nili yemer bi safor kaldon mune cheru muntaka ahmad muntaka yoni na na ñew dakaru ma faju lo len ci wax debi yurmade mo hatta no wayni danade mo hen musa e mak neena ñu am ci mom yermande ak ñewante fi mu tollu mu voyage ji da luy jafé lay don debi debi juunade hen dal ñu xawa guddal dal ci diso gi wi bi ngartire halaka yam mune legi dal dam len jox dam lañ joxon ñu waxtan legi dal wax ji delo wat len ko ci man ana o do jabi hen kongula ne du suma waxe di ngeen nangul lima len wax bi an ci fi ak ñu ne ko cierno mbir mi dal sa mbir la ya mom lepp bi mbe da ya mu ne len ma ngi dem yeese didi ci ñaari anam yeeso adan ngo ñu anam bu ñeek bi soyna ta jikataan mu cheikh maro yidim ar mi adam safro mi wa sa yaadi joom mu hoto na waani mi watta neena duma tas yaakar dal setuti am ci man yaakar yebal ci man nañu faju ki mu yoni won ñew delu loxo nen nen lol duma ko defan cheikh mohammed bokkar kan eskay dimmel ngeen moy ñaarel bi da ñaagi yalla ñaan na yalla ruha mina ngab neena somay sama ruh bu yekati ko ngabir do ruhu cheikh saïd nur ngabir na yegge fi nga xamne fofu la ruhu maulana mam cheikh saïd nur tal yegge dem rafiul aala wi wa assalamu alaykum wa rahmatullah tal message ba yem fa mune wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh assalamu alaykum ah cheikh no ajo kan na habo momi cheikh abdul qadir neena wa assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh jaara wa sayyidi kan aywa يا أشود الورى ويا خير من ينحو إلى ربه السرى إليك رسول الله يا أشود الورى ويا خير من ينحو إلى ربه السرى نبي المصطفى فإنك باب الله للخلق كلهم فمن معتف فضلا ومن معتف يسرا سيرنا محمد فإنك سر الله والجود كله فذا يبتغي جودا وذا يبتغي سرا يا منتهى